bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salaati wa atammu taslimi ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu an ash-shaykh al-khadimi qaadallahu maxtaara lahu allahumma axrijna min dhulumaati al-wahm wa akrimna bi nuuril fahm waftax alayna bi macrifatil cilmi wa sahhil axlaaqana bil xilmi wajcalna min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, seen ndongal daara lii di Alioune Badara Ndiaye seen tomb bi mu leen baaxoo andil ñi di ko tudde addiinu an nasiha dellu si na di leen ko andil ci kàttanul yàlla ak ndimbalam subhaanahu wa taala. seen tomb addiinu an nasiha tey ñu andil leen tomb bu am solo, waaye tomb boo xam ne bari na ay wax, tomb boo xam ne bari na coow lool, tomb boo xam ne dem na ba jur noono ci diggante jullit ñi te dara jëru ko, te dara warulu ko nag lu dul ñàkk a xam ak parparloo, ku nekk di xëcc jëme sa côté. waaye bu fekkoon ne teg nañ ko ci cadre xam-xam te loolu la nu digal, loolu la nu alquran digal ne mbir mu nekk rek bu dikkatee nañ koy teg ci xam-xam delloo ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alquran dafa wax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasuli, waaye mu teg ci in kuntum tu'minuuna billah. nee na bu ngeen ameetee benn problème, jël leen problème bi, xuloo ngeen kii nii na nii la kii ne nee la, jël leen problème bi rek ngeen delloo ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lu mu leen jox ngeen doxe noona. mbokk yi, tomb boobu mooy li ñuy tuddee irsaalul yadayni fi salaati wa xabduhuma. maanaa ñi nga xam ne dañoo gis ne bu ñuy jullikat dañoo war a wàcce seen loxo, ak ñi nga xam ne dañoo gis ne bu ñuy julli dañoo war a teg seen loxo ci seen kaw dënn. wad'ul yumna ala al yusra fi salaati, ñu di ko wooye alxabdu ak assadlu. mbokk yi, point boobu, xeetu jullin woowu, li ma leen comme ni ma leen ko waxee, indi na ay noonoo gu bari, waaye indi na coow lu bari. masala fiq bi nag taxumaa jóg, maanaam ñëw naan kee moo am dëgg ak lee moo gën a wér, déedéet, loolu taxumaa jóg. li ma tax a jóg mooy wuute gi mu wuute jullit ñi ñu di ca noonoo. boo gisee kuy def bee te fekk yow bee ngay def sax, nga tàmbali mel na ku koy bañ, wala mel na moom daa bokkul ci diina ji, wala nga tàmbali di ko askanele feneen, loolu moo ma tax a jóg te matu ko. li tax matu ko mooy boroom xam-xam yi ñëpp amu ci kenn koo xam ne dafa wax ne bii mënta ñàkk, boo ko deful sax julli day yàqu, muy benn. waa loo xam ne nag boroom xam-xam yi kenn waxu ci ne du yàq ak julli, loola nuñ ci mën a indi ay noono ba ay xol di ca jóg, ba boo gisee ku koy def ngay ñaaw njort ci sa mbokkum jullit. te inna ba'da zanni ismun, yenn ñaaw njort yi de bàkkaar la. yonent bi dafa waxoon ne jullit ak mbokkum jullitam dañoo war a mel ne jenn jëmm. nee na jëmm ji jenn jëmm la, waaye dafa am ay cër. bu benn cër feebaree, jëmm jëpp mooy arrêté. noonu lañu war a mel. kon nag ñëw ci benn masala fiq nga xam ne du wàllu xaqiida, du wàllu pas-pas ci yàlla, waaye fiq la. naka la ñuy defee lii, ñee dem sukkandikoo fee ne moo ñu doy, ñee sukkandikoo fee ne lii moo ñu doy, defe naa ne kenn waru ci woon am problème. ku gis kenn di def benn rek da ngaa war a jàpp ne kooku de daa bokk ci ñi nga xam ne dana wax ne nun bii moo ñu doy ndax lii lañ déggee ci xadis ba. ku gis kii di def ba ca des, daa war a jàpp ne kooku de dafa jàpp ne bee moo ko doy ndax la mu déggee ci xadis ba. ku nekk ñaanal sa morom jàmm mu jeex. waaye duñ ko def. da nga gis ñoo xam dañ ci def ay débat di saagante. da nga gis ci Facebook yi wala ci WhatsApp yi ku nekk di sikkal ba ca des, te la ñuy wax kenn tegu ko ci xam-xam, ndax buñ ko tegoon ci xam-xam kenn du ci mën a sikkal sa morom. mbokk yi, julli di teg sa loxo ci dënn lu wér la, dara nekku ci. bul gis mukk nit di ko def nga noonoo ko wala nga dëkkal ko feneen, déedéet.
nga di ko dëkkal feneen jàppal na rek da ko teg ci xam-xam am fu mu sukkandikoo te foofee mu sukkandikoo kat neexut a dinde waaye yow mi gis ku julli di yoor ay loxoom it jàppal ne kooku daa bokk ci ñi nga xam ne la mu dégg ci xadis ba loola la jàpp ne noonu lañ koy defee la mu jàng ci yennati téere yi daa gis ne loolu moo ko gën a doy mu jàpp boobu di ko def bu loolu amee rek jàmm am. mbokk yi julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko doon jàngale bim ñu koy jàngal am na woroom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne yonent bi day bu masaan di julli day jël loxo nday jooram teg ko ci loxo càmmooñam boole ñaari loxo yi teg ko ci kaw dënnam loolu nag ku koy weddi yaa ngi weddi boroom xam-xam yu mag a mag a mag ndax imaamu Shafii kan moo ñemee wax ne amul xam-xam radiyallahu anhu kan moo ñemee wax ne rëgalut yàlla imaam Ahmad kan moo ko ñemee wax boroom xam-xam yi gën a mag ñépp dañ daan julli di jël seen loxo di ko teg ci seen dënn yow mi koy weddi xanaa kon da ngaa jàpp ne yaa ëpp ñooñu xam-xam wala yaa leen gën a xam xadis bu wér wala lan waaye nag rawati ca sax imaamu Malik radiyallahu anhu mii nga xam ne nun moom la ñuy topp téeréem boobu di mu watta indi na ci xadis boo xam ne day jàngale loolu imaam Malik ci boppam indi na ci xadis boo xam ne day jàngale loolu te imaam Malik mën ngaa jàpp ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy tegtaloo ci ñoom ci wàllu xadis nga xam ne xadis bu mu indi rek dañ koy sukkandikoo di ko doyloo nga xam ne asaxul asanit maanaam nettali yi gën a wér ci xadis dañoo wax ne nettali imam Malik ci la bokk an Malik an Nafi an ibnu Umar waaye loolu taxumaa jóg waaye ñi nga xam ne tamit dañuy julli di teg seen loxo ci seen dënn kan moo mën a weddi boroom xam-xam yi koy def ni ñu toll kan moo mën a fexe ba addis ba nga xam ne ca lañ tegtaloo muy xadis ba yonentu bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngalee julli nga xam ne moo doon jàngale yonentu bi am maître la taxaw di jàngale naka lañ ko war a defee ba mu waxee ba agsi ci loxo yi dane nga kabbar boo noppee nga wàcc cër yëpp ba cër yëpp dellu ca palaasam cër yëpp dellu fa nga leen jële woon loxo nit ki bu taxawee day wàcce ay loxoom naturel koo ne taxawal bu taxawee du jël ay loxoom di ko teg ci dënnam waaye koo ne taxawal simple rek jugal nga taxaw fee day taxaw wàcce ay loxoom boo ne ko yëkkatil say loxo bu ko yëkkatee nga ne ko wàccel loxo yi mu dellu fa mu jóge woon da koy wàccewaat mu dellu fa mu jóge woon loolu kon mooy irsaalul yadi irsaal mooy wàcce ay loxo waaye nag bu fekkee ne daa am koo xam ne dafa wax ne man day boobu moo ma doy loolu ma digg ci xadis ba ñu jële ca ibnul xaasim muy nit ku ragal yàlla di boroom xam-xam mu ne jëlee na ci Malik imaamu Malik mu laaj ko ne ko waaw loo xam te julli di teg say loxo sab dënn imaam Malik ne ko akrahu ne ko man de loolu damu akrahu fil farde man de loolu sib naa ko ci jullik farata sib naa ñu koy def ci jullik farata nga xam ne boroom xam-xam yépp amul masabu Malik amul fenn ñëpp d'accord nañ ne moom booy naafila man nga koo def waaye ñenn ñi dañ ne booy julli farata moom ngay def ña ca des ne déedéet julli farata moom da ngay wàcce say loxo booy naafila aj say loxo waaw kon kay ñi nga xam ne dañuy wax ne julli di teg say loxo sa dënn baaxul wala du sunna xanaa kon dañoo bëgg a weddi sax masab biñ nekk muy masabu Malik ndax boo demee ci xalil bii ñuy jàng rek dafa wax ne dagan na ci naafila kon kay moom saxal nañ loolu dagan na ci kuy naafila waaye jëmmi masala bi daanaka amul solo bu dee mazhabu Malik dafa wax ne julli di teg say loxo ci dënn dañ koo sib kon yow mi nga xam ne dangaa bokk ci mazhabu Malik noo mën a fekk ku koy def ci julli farata nga di ko noonu loo xam ne dañ ko sib ñaata yoon nga gis koy julli def luñ sib te waxoo ko dara ñaata yoon nga gis koy julli def lu ñu sib te waxoo ko dara am na koo xam ne day julli di sol mbub muñ dessin wala muy sol mbub mu am photo wala muy sol mbub moo xam ne lu mel ab mayu di ko jullee dañ koo sib am na koo xam ne day julli di sol xeeti yére yoo xam ne dañ koo sib waaye am na koo xam ne mbokk yi day julli di def ñetti yoon luñ sib ci biir julli gi waaye kenn du ko wax dara waaye lu tax kon bu defee benn buñ sib ci mazhab bi nga nekk waxuma sax ki nga xam dafa bokk ci beneen mazhab nga xam dafa jàpp ne moom loolu moom la ñu sopp mooy sunna waaye yow mi nga xam ne bokkoo ak moom gis-gis sax même bu ko defoon même bu fekkoon ne moom nekkul ci dëggit na nga jàpp ne dafa def lu ñu sib ci sa mazhab loolu la wax kon nag wuute bi daanaka taxut mu am solo ay mbokki jullit daal bu fekkee ne dañoo jël seen mbir nañ ko teg ci xam-xam
kon koo gis muy julli di wàcc ay loxoom te yow miinoo ko woon, yow xabdu nga xamoon, demal nga laaji boroom xam-xam bu wér boo xam ne maandu na nga xam ne bokkul ci wàllu parparloo bi, mu leeralal ne la kooku kat dafa bokk ci ñi doyloo ci dégg seen déggin ci hadis bii di ko def. su ko defee ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla nangul ak julleem. ki nga xam da nga koo gis muy teg ay loxoom ci ab dënnam nga ñaanal ko yàlla na ko yàlla nangul, jàpp ne kat am na ay aalim yu mag boroom xam-xam yu kenn mënta weddi yoo xam ne dañ ko daan def te dañoo jàpp ne loolu lees war a def ci julli, nga ñaanal leen yàlla nangul leen, xol yi yaatu. waaye nag masala bi dañ koo jaxase ba nit ñu baree bari maanaam boo demoon ci tey jumaay murit wala nga xam ne ñoom miinuñu loolu, boo ko fa defee ñi amul xam-xam dañ lay xool bët yoo xam ne di xool ne kii de xam naa ab nangam la, kii xam naa dafa gëmul sëñ Tuubaa, kii xam naa nangam. te question bi du question gëm sëñ Tuubaa, du question nekkum murit, du question nekkum tijaan, masala fiqhi la, masala ci wàllu xam-xam la. am ay borom xam-xam yu ñaari borom xam-xam wala ñaari xaaji borom xam-xam yu kenn mënta weddi, kenn mënta wax ne ragaluñ yàlla, kenn mënta wax ne amuñu xam-xam, kenn mënta wax ne ragaluñ yàlla, kenn mënta wax ne sàmmuñ. ñii wax ne nii lañ déggee, ñeene nee lañ déggee, nit ñi ku nekk ne man day gis-gis bi laa gën a topp, jeex na. loolu masala fiq rek la, du wàllu noono, du wàllu xol, du nekkub tijaan, du nekkub murit, du nekkub ibaadu, du nekkub nangam. question xam-xam la, ku nekk am nga droit sukkandiku fa la doyloo, ñu bàyyi noono bi. in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.